salaam sama gars yi maa ngi leen di ziar baax di leen bége di am mbégte saa su ne di ànd ak yéen seen chaîne bii di Makane bi TV di la wax ne bu fekkee ne yaa ngi ñu doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te activé cloche bi waaye bul fàtte di aimé vidéo yi bu baax da leen like vidéo yi sama gars yi am na ci solo sama gars yi tey ñu ngi ci àll bi nar a waxtaanee ak yéen lu jëm ci wàllum tool yi ak li nga xamante ni mooy càmm gi ndax sàmmkat bi ak baykat bi dañoo bokk loo xamante ni mënuñu koo séddoo muy lan àll bi. baykat bi àll bi laam waaye sàmmkat bi tamit àll bi laam ndax bu yeewee juróom àll bi lay indi yóbbu pour ñu mën a lekk ba suur baykat bi tamit bu bëggee bay il faut mu dem si àll bi si tool yi mun a bay foofu li nga xamante ni mooy gerteem wala dugubam wala ceebam wala ñebeem kon donc àll boobu noonu léegi ñoom ñaar nan lañ mën a def ba mën a utiliser àll bi te ñoom ñaar kenn du si mën a yàqal sa morom te ñoom ñaar ñëpp dinañ si gis seen bopp. ndax lu si ëpp nag dañuy wax ne sàmmkat bi mooy yàqal ki nga xamante ni moo di baykat bi ndax sàmmkat bi kat mooy yeewi juróom gi ñu dem si tool ki nga xamante ni moo di baykat bi mais bëriwul lu ñuy dégg baykat bi mooy yàqal sàmmkat bi donte nag ñoom ñaar bëri na lu ñuy jotee lool rawatina fi nga xamante ni mooy début maanaam commencement nawet bi wala fin nawet bi ndax commencement nawet bi gars yi dinañ ji ba gàncax gi di sax te duñu yeewagum comme ni ngeen gisee xar yi noonu nu mu leen jiitalee noonu si biir tool bi ñu nekk di lekk sunu si noonu dinañ ko ji ba gàncax gi sax te sàmm yi duñ taxawalagum maanaam duñ yeewagum seen i jur yi foofu baykat bi sàmmkat bi dina ko yàqal waaye bu ñu demee ba sax fi nga xamante ni mooy fin ba tamit dinañ gis ne sàmmkat bi dina yàqal ki nga xamante ni mooy baykat bi ndax baykat bi du pareegum si àll bi te sàmmkat bi kat moom bàyyi na juróom gi ndax bàyyi na sàmmatul donc comme ni ngeen gisee waajooju noonu mu ngi noonu si àll bi noonu instant boobu fi mu tëdd noonu xam naa ne journée bi dinañ ko sum ngeen gis ko dafa tëdd noonu pour lan pour sàmm li nga xamante ni pour wëttu toolam bokk du moins pour wëttu toolam pour jur gi bañ koo lekk ndax fi mu nekk fi mu dëkk ak dëkk ba sóree na te jur gi dañuy ñëw pour lekk gerte gi ndax gerte gi dafa commencé sax bees mu nekk loo xamante ni kon lu doy waar la léegi baykat bi war naa mën a moytandiku li nga xamante ni mooy bañ di ji fi nga xamante ni sàmmkat bi bu yeewee juróom gi kat jur gi fa la ñuy jaar pour sàmmi kooku war na ko moytu maanaam mu moytu caawa gi nga xamante ni jur gi fa la ñuy jaar pour lekki mu moytu ko bu baax a baax pour bañ faa def li nga xamante mooy tool ndax bu ko fa defee tamit jur gi tout moment mën nañ faa jaar pour di lekk tool bi te boobaa kon mën nañ ne moo tooñ boppam waaye sàmmkat bi tooñu ko beneen deuxièmement bi tamit mooy que ne war naa moytu ko di bay fi nga xamante ni mooy lu ñuy wax lu ñuy wax déeg maanaam mooy fi nga xamante ni maanaam bu tawee ndox mi foofu lay dajaloo xam ne daanaka man dafa nekk ba nawet bi jeex te ndox mi du jeex sàmm yi bu ñu sàmmee bu nawet bëggee naan foofu lañ leen di yóbbu pour ñu naane foofu noonu baykat bu bayee lu jege foofu noonu jur gi bu ñu naanee ba pare rek mën nañu jubali tool ba te buñ fa demee dañ koy yàqal si misaal man sama papa am na benn tool boo xam ne noonu la mel mais jur gi dañoo sonal lool ba benn kii maanaam benn nawet yi nga xamante ni mooy borom nag yi dafa dem si yoon mu ñëw daggal ñu fi nga xamante ni maanaam mu dagg fi nga xamante ni espace bu xaw a yaatu boo xamante ni nay buñ naanee ba pare mën nañ fa nekk le temps que yeneen nay yi di naan ba pare ñu mën a xaarante pour mën a dem xam ne mën nañoo naan ba noppi ba dem te duñ mën a am accès fi nga xamante ni moo di si tool bi pour mën koo yàq kon yooyu noonu nañ koy bàyyi xel pour nga bañ a bay ba sës fi nga xamante ni fa la nay war a jaar pour sàmmi wala nga bañ a bay tamit ba sës fi nga xamante ni fa la nay war a naanee buñ sàmmee ba war a naan ñu moytandiku yooyu yow nga xamante yow yaay baykat bi beneen bi mooy sàmmkat bi tamit il faut muy moytandiku moom it di bañ a yàqal ki nga xamante ni mooy bay ndax mbay mi dafa métti lool ji nag ba nji mi sax jur gi dugg fa yàq lépp loolu yaakaar naa ne coono lay jural ki nga xamante ni mooy baykat bi waaye àq la tamit àq bu rëy boo xamante ni la bu la ko borom tool bi baalut yaakaar naa ne du baax si yow. léegi nag sàmmkat bi nan la mën a moytandiku li nga xamante ni mooy borom toolu jàmbur yi mooy que ne mu sàmmee ji fi nga xamante ni kenn bayut ko defe naa loolu la ñuy wax foofu la ñuy foofu tax ñuy wax sàmm boo jaaree fi nga xamante ni kenn bayut ko yaakaar naa ne doo yàqal kenn du la jàmbat te kenn du la yóbbu si yoon te doo jotee kenn
bu fekkee ne baykat bi bàyyil na la espace boo mën a jaar bàyyil àll boo xamante ni jur gi mën nañ faa lekk bu nay lekk ba pare bàyyi nañ la espace boo xam ne bu ñu demee naan nañ fa mën a dallu tuuti yaakaar naa ne kooku kon yow waroo yàqal kenn mais di sàmm dem ba yëbbu sa nay ba si peggu toolu jàmbur yi te nay yi ñëpp mënoo leen a contrôler kenn nit mën a bëgg a topp téeméer na wala juróom fukki nag loolu mën ta nekk te nay bu ñu jigee tool bi wala xari wala béy bu ñu jigee tool bi mënoo fexe ba benn du fa dugg te benn bu fa dugg bu ne rek bu dëggee benn gàncax googu moom yàqu na dootul baax surtout bu nekkee bu tooyee sax nag bu ko xasee nag bu jaaree ci tool dëgg benn taatu gerte wala tànk bi sax moom ëpp na benn taatu gerte bu ko dëggee ba mu dugg ci suuf gerte boobu dootul jug kon kooku kon kooku yàqal nga ko waxuma laa nag mu sëgg nag da lay lekk te lu mu lekk lu ne moom day buddi bu dee gerte la da koy buddi bu dee dugub la fa mu koy lekk foofa dugub ji dootul mën a màgg parce que prog lay maam la war a màgg moom lay buddi la war a màggal sunu si kooku lay buddi kon kooku mënatul màgg mu nekk yàq boo xamante ne kon yàq bu méttee la bu ñu demee ba sax nga xamante mooy fin ba nag fin nawet bi ku nekk xam na ni fin nawet bi gerte mooy des ndax dugub jaag mboq ma yëpp bu waa pare na ba yëpp bu ñu yóbbu ko si kër ga mais dugub kon gerte gi bu ñu ko jéeree ba noppi sol nañ ko am na lu des sa àll ba yow da ngay xëy fajaru ñëw fekk nay fanaan sa naaf ba lekk faraatu gerte la fa desoon lépp ñu lekk ko ba mu jeex ba nekk sa ba yàqu ngooñ ma saw ko wala ñu puub fa yàqal la léegi nag ñi nga xamante ni ñooy sàmmkat yi il faut ñuy bàyyi xel bañ a yàq toolu jàmbur yi ñuy téye seen nay di leen sàmm bu baax a baax yow bu fekkee ne kenn nit yaakaar xam nga ne mënta sàmm téeméeri nag wala juróom fukki nag wutal ay sàmman ba jamono bii may wax ak yéen nii ba léegi am na ñoo xam ne yeewuñ seen jur yi xam ngeen xar yi ma leen wan léegi seen borom yeewuñ leen te sàmm wuñ leen te avant xar yi sax dàq naa fi ay nag te nag yooyu lan moo tax yeewuñ leen wala sàmmi wuñu leen te benn nag nag yooyu doo si jàpp benn ba borom nangu la ko jaay juróom fukki junni léegi benn nag borom nangu la mën la ko jaay juróom fukki junni ba noppi mu lay yàqal yow sa tool benn xar borom mënu la ko jaay 50 000 ba noppi mu lay yàqal sa tool est-ce que loolu jaadu na tamit kon sàmmkat yi nañuy respecté baykat yi di leen bañ a yàqal seen tool yi ñu respecté leen baax bañ leen yàqal seen tool yi yaakaar naa ne kat loolu bu ñu ko defee ñoom ñaan ñëpp dinañ xajoo fi nga xamante mooy si àll bi kon mbokk yi tey loolu lañ leen andiloon yaakaar naa ne neex na leen te yaakaar naa ne tamit dinañ leen jëriñ bu fekkee ne am na solo ñu ngi lay ñaan nga partagé ko bu baax a baax ndax ñeneen mën see jëriñu jaa ngeen jëf